Asalaamaaleykum sama gars, bienvenue sur KMF Mobile. Tay dama ñëwoon pour wan leen ngay def ba supprimer sa compte Facebook boo xam ne voilà boo xam ne da nga ko bëgg supprimer sa compte boo xam ne da nga ko bëgg supprimer ma lay demandé fekkee abonné ko chaîne bi ku bees nga chaîne bi nga bës suñ bind s'abonner ci suuf noonu am na benn lien bi ci ne buñ bind s'abonner benn kii mooy foo boo ko bësee rek nga bës cloche bi notification bi di nga bokk ci chaîne bi. Voilà tay dama ñëwoon pour wan la ngay def ba supprimer sa compte Facebook dañ ma gaay dañ ma ko laaj lu bari léegi boo ñëwee nii sa lii léegi nga ñëw nii Facebook nga ñëw Facebook après nga ñëw nii kii ñetti train yi ne ci wet gi nii boo cliquer mo recherche léegi nga ñëw ba fii nii ci suuf am na fi ñu bind paramètres et vie privée ci menu bi ngay dugg léegi boo ñëwee nii nga ñëw fii ci kànnaar bi pour supprimer ko nga seet fi ñu bind vous donner Facebook moo nekk nii nga bind am na fi ñu bind attends moo wan leen ko am na fi ñu bind supprimer votre compte et vos informations nga cliquer ko mu recherche mu xaw a yàgg. Voilà mu laaj la ndax da nga bëgg a déactiver sa compte wala da nga ko bëgg supprimer nga ñëw fii cliquer supprimer après nga bës fii bu bësee foofu mu laaj la ndax da nga kaa bëgg a activer waat da la koy laajaat wala ba xam sa photo yi da nga ko bëgg a télécharger wala sa compte bi da nga ko bëgg a déactiver wala ba xam da nga bëgg a télécharger données yi ni ci téléphone bi mooy yi ma fi publier léegi supprimer laa bëgg man dafay ñëw ni supprimer ma bësee supprimer léegi daf may laaj sama mot de passe sama mot de passe nii laay def rek ma def sama mot de passe su ma cliquer sama mot de passe voilà actuellement daf may wax ne gisoo ma bësaat fii supprimer gisoo daf may wax ne instant bi compte bi déconnecté nañ ko gisoo voilà compte bi déconnecté wu na gisoo mu ngi nii dañ na voilà boo xoolee nag compte bi mu ngi nii affiché ñoom fekk 30 jours la compte bi soog di supprimer ko ba la neexee mën ko xool récupérer waat gisoo boo ñëwee fi la lay indil nga bës redémarrer boo kiiwee redémarrer rek di nga bokkaat di nga mën a activer waat sa compte voilà léegi nag boo ko bëggul supprimer danga ko ci bàyyi fekk 30 jours ci lay soog di dañ defe naa ni vidéo bi neex na la ma lay demandé nag nga abonné chaîne bi voilà yaa am gën a xam mooy loolu ngeen xaar si yeneen vidéo yoo xam ne nag mu ngi ñëw dana la won ni ngay def ba supprimer sa compte Instagram naa vidéo bi di ñëw si loolu lañ lay wax wala kon nag ba beneen vidéo boo xam ne ci wàllum jàngale la